génn ni mooy lan sub wala kabaloof xaruñu ma ci nag wax ma ca ngaabu nu ngeen ko doon tudde ñun ngaabu ndaga lañu xam aywa jërëjëf Fall dañuy door ak l'observateur mi dikk ak ñun ci mbiri contrat de concession ak renégociation mu ñeel nag autoroute à péage bi li nga xamante ne ji moom la ci état bi fas yéene l'observateur loolee la xëyee ci xët bu njëkk ba tegal sax benn plan de bataille boo xamante ne ji nee na comité d'experts boo xamante ne teg nañ ko ci président Macky Sall validé ko am na ca l'observateur dikk naa ñu nit ci lu aju ci ñi nga xamante ne ji ay féministes la ñu fekk fi baax fii ci Sénégal ak ni ñu leen di baatale l'observateur dikk ñu nit ci kàddu yu bàyyee ko ci professeur Cheikh Ibrahima Niang di socio-anthropologue muy wax ci mbiri coronavirus gi l'observateur ñëw ak ñun ci benn xale lu góor loo xamante ne ji fukkeet ak juróom-ñeent la am waaye ñetti yoon yoo xamante ne ji jàpp nañu ko muy bëgg a yegg ci kaw benn maire bu am 60 ans l'observateur dikkee ak ñun loolu ci xëtamu njëkk. La Tribune li mu dikkee mooy màggalu Tuuba gi ak ndax danañu ko def ci jamonoy coronavirus ji am déet nee na jamono ji ñëpp a ngi toog di déglu dogal bi ci xalifa général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di jël liñ ci njëkk a jàng nag yéenekaay bii di Tribune nee nañu mooy màggalu Daaru Xuddoos moom annulé nañu ko. Sud Quotidien dikk ak ñun ci waa SYTJUST yi nekk ci grève nee na daanaka lu ëpp ñaari weer ngi ñuy xultu ak di yëngoo ko yëngal loolee la mu jur moo di administration bu tàggatee mbe demul dikkul Vox Populi dikk ak ñun ci mbiri màggalu Tuuba gi ak jamonoy coronavirus ji yéene gaay bi nañu donte sax jàngoro jàngi fi terewul Ila Touba la ñu wax màggal gi dees na ko amal ci xibaar yi ñuy njëkk a jot ci ni ko Vox Populi binde waaye ci kaw wàccoo ak geste barrière yi. Le Quotidien ñëw ñun ci conseil présidentiel bu ñu doon def jëmee ci wàllu PSE loolee xëy nañu xamal ne ndajama ba ñu koy amal jëwrin gi ñu dénk wàllu énergie di Mouhamadou Makhtar Cissé dafa raté réunion bi ndax dafa bàyyi ba président yegg si moom it muy soog a yegg si loolee moo ko te dugg ca salle ba la Séné kay dikk ñun ci wàllu suuf ak accaparement mu di akimoo goog nar nañ ko def suuf sa ca Dougar nee na ay militaire ñoom ñoo kon assiégé barab ba maanaam ñoo fa toogaanu ngir bañ dara xat bañ cee damm Libération dikk ak ñun ci coronavirus gi ak ni muy lawi fii ci Sénégal lu toll ci ñeenti junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak benn ci ay cas actif la ñu ne signalé nañu ko Source A dikk ak ñun ci joojule jàngoro mu di corona nee na am na beneen agent ci mairie bu Ndakaaru boo xam ne gis nañu ne dafa corona waaye la ju jege lool sax Soham El Wardini di maire bu Ndakaaru Les Échos dikk ak ñun ci layo bi ñeel ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo di leen toppee ni ñu defoon benn xale bu jigéen mu di daal doon ko saay yeeka def lu xel dul nangu doon ko filmer doon ko ji ñu càcc te ñu ne ndaw si dafa àndut ak xelam journal bi nañu ca layo ba bari nay révélation yoo xamante ne ji kon jib na fa Grand Place kon ñëw ak ñun ci coronavirus gi ak ni muy layo fii ci Sénégal xëy nañu xamal ne gouvernement bu Amérique mi ngi kon jàppale réewum Sénégal lii quotidien li mu xëye mooy coalition jot na ñoo ngi yëglu ak di yëngu nee nañu démocratie Sénégal jamono ji mi ngi ci quarantaine maanaam dafa mel ne daal lu ñu ber te xamuñu nag kañ la ñu koy dindi quarantaine illimité lañ ca gis Soleil national xëy defub reportage ca askan wa yeewoo ca fi nga xam ne mooy Baynuk nee na ñooy askan wi njëkk dëkk ca diwaanu Casamance enquête ñëw ak ñun ci mbirum magistrature Sénégal rébellion gi ci am ak it la ñu affecté magistrat bi di Ngor Diop journal bi gis ne lu nara doy war daal mooy yor justice su Sénégal record dikk ak ñun ci ci kon demi-finale Ligue des champions Leipzig Paris Saint-Germain Lyon Bayern nee na France mooy football contre Allemagne li mu ci gis mooy troisième guerre stade yéen a kay loole la xëyee mu di Ligue des champions ak fa ñu toll jamono ji ne mu ne fukkeet ak ñeent ci ren ñu yegg ci maanaam demi-finale yi Ligue des champions te Messi bokku ca Cristiano Ronaldo bokku ca ñoo jeexaleek wàllu lamb sunu lamb tey li mu xëyee mooy génnu àdduna bu Jules Balde Junior nee nañu kii di Ama Balde nam ca taxawee tax na daal gaañu baree bari rawatina Pikine ga mu fekk baax bégguñu ci boole ceekit ci réseaux sociaux yi raté wuñu ko benn yoon moom sëll bu ndaw di Ama Balde. Mouhamed Ndiaye. Bonne santé seen émission bi waxtaan ak yéen wàllum wér-gu-yaram bis bu ne la ci RFM ngeen ci ànd ak Adja Awa Mbaye soxna Salimata Aw ci sunu jotaayi xibaar bonne santé bébé di pàcc gi nu jagleel tout tànk yi naka noonu it bonne santé femme ak yeneen i sujet am solo lool ñu ci ànd nag ak suñuy docteur yu jàmbaare yi